leen ziar seen frère la Cheikh Anne maa leen di nuyu di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal kooru jàmm koor gu sedd guy yàlla may ñu ndam waaye koor gu doy waar koor gu ñu war a fal ay séeréer séeréer yi nag xaw ma nu ngeen di def ak koor gi ak campagne bi waaye xam naa ne moom incha allah jomaay si palais bi moom ah dugub cere dana yomb de lu ngeen bëgg macha allah mais tey dama kontaan si Sénégalais yi trop bay xalaat lan laa war a fayee Sénégal man ndax taxawaay bi ngeen am pour seen réew lii kenn mësul koo gis lii mbir mi kenn xamul noo ko war a jàngee leen na xanaa Macky Sall na xam ne lii yàlla la Ousmane Sonko waxoon na la ko le président Ousmane Sonko mu ngi si kaso bi newoon nañ la ne yéen a xel yi gis nga même bu faatu woon tamit yàlla guddal fanam nii la mbir mi di demee tey ndax procès la te day dem mu ngi si kaso ba nag yéen a ngi ko tëj lii génn tey mosul génn te kaso la nekk te deful benn communiqué wax ak ñun kon dèjà rek def na li mu war a def si ñun Macky nangulal yàlla gis nga bi nga toogee yow sa problème yow yàlla dalaa faloon jox la réew mi ñun ñu la daan wax naan la Macky yaay président de la république mais bu ñu daan comme que taamuñ di wax Macky rek yow baatu Macky bi rek tëj nga si nit même plateau yi sax boo waxee Macky ñu ne waxal président sa premier mandat li nga ñu doon imposé mooy gëmloo ñu ne yow yaay président de la république bu Sénégal jeex na tey nee naa la looy bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bu ko utal bis bu ko jàppal dat rek lañ soxla woon si yow patriote yi maa ngi ñëw indi leen benn vidéo bu am solo boo xam ne Pape Mada Ndour moo ko def ki nga xam ne moo yilif diaspora bi si parti bi di Pastef muy vidéo bu am solo da ngeen ko déglu nag te ngeen partagé ko képp kuy móodu képp ku ne diaspora wala ngay faatu yow war nga déglu vidéo bi partagé leen ko ba ñëpp jot si ndax élection yi ñu jëm la pour Sénégal mu wax si lu am solo comme que affaire bi partage la ak ay idée te fi ñu jëm nii projet bi dafay taxaw incha allahu rabbi kon vidéo Pape Mada bi damay ñëw tegal leen ko ngeen déglu ko di wax rek Macky Sall ne ko wallahi dem nañ ba tëj la kaso yow Macky fu mu toll dañu ko tëj kaso est-ce que xam ngeen ne Ismaïla Madior Fall moo yoroon ministre affaires étrangères ba léegi ñëwul Amérique gii ba gisuma ko benn dëkk ci diaspora bi ngeen xam ne def lu baax rek moo am solo tey danañ dem élection sénégalais yi naan nag ay élection ndax Macky dina tëgg élection ndax élection dina am yéen gëm leen yàlla Macky du yàlla du yónnent nit la rek ngelawal pouvoir am jeex na ngelaw la dem na lamp ya fay na lamp ban moo tàkk le projet de Pastef incha allah yàlla na yàlla def lépp yàlla def teg ko si yoon yéen ñëpp li ñëpp bokk ñëpp jot si comme ni ko le président Ousmane Sonko doon waxee comme li ma leen di wax rek nee naa leen Macky jéem na fee rey Ousmane Sonko jéem na yóbbu bakkanu Pape Alé Niang jéem na yóbbu bakkanu Dame Mbodj jéem na yóbbu bakkanu Cheikh Bara Ndiaye li ñu dund si at yi dafa métti fàttewuñ si dara nag bis bu rafet rek lañ doon xaar Sénégal ne woon yàgg nañ laa wax ne la doon noo ko bi nga toogee lan la doon njëkk a def bala maa ñëw si vidéo Pape Mada Ndour bi lan la doon njëkk a def bu mu toogee premier mandat am daf ñu doon imposé ne ñu faw ngeen nangu ne maay président de la république bu Sénégal boo waxee sax ne te waxoo président Macky Sall sax ñu bañ a wax ak yow boo waxul boo tuddul turam sax boo waxee te tuddoo si Macky Sall waxoo président de la république ñu yóbbu la kaso loolu moo amoon jàppal la haine di ñu imposé sa bopp tey jeex na moo tax def lu baax rek moo am solo kon les patriotes ma tegal leen li nga xamante ni mooy vidéo Pape Mada Ndour bi ngeen déglu ko te xam ne Sénégal kontaan nañ si yéen vraiment ñun diaspora kontaan nañ si yéen waaw ndax taxawaay bi ngeen am pour seen réew na ngeen ko continuer nag na ngeen continuer taxawaay bi si jëli carte électeur yi na ngeen continuer taxawaay bi si présenter li nga xamante ni moom mooy bulletin bu Diomaye Faye bi continuer taxawaay bi si li nga xamante ni moom mooy sécuriser bureau de vote yi maanaam ku voté ji bul ñibbi képp koo xam ne dem nga voté ji élection yi yow toogal beneen bi mooy diaspora tey am na benn patriote boo xam mu seetaane sama vidéo bi yónnee na jox na ma 3 pick-up sa Sénégal ne ma 3 pick-up a ngi nii pour maa ko jox maa ko participer pour si campagne yi ba woo naa ay nit ñu dem jële ko kon kenn ku ne fa nga nekk boo yoree oto yoo gaari sa kër rek joxe ko parce que dafa laaj élection yi premier tour midi weeru koor la sécuriser bureau de vote yi beneen bi mooy képp koo xam ne mandataire nga bu ñu voté yow booy dem di tuuri ndox sax wala ngay saw wala ngay lekk wala ngay añ utal ko toog parce que gars yi ay saay-saay lañ ko seqal élection nag dana am bàyyi leen yi ngeen di wax naa ay Macky wóoluwuma ko Macky du yàlla du yónnent nañu focus si élection yi nii ñu jàppalante diaspora jàppale leen kenn ku ne gox ba nga dëkk fexe leen lii suñu combat la ñoo ko sumb te ñoo ko yeggale incha allah kon sama gars yi ma tegal leen vidéo Pape Mada Ndour ngeen partagé ko nag ba Sénégalais yëpp jot si Pape Mada bisimilah. la seen frère Pape Mada Ndour
maa ñëwoon tey di leen wax un projet bu SN Diaspora bi lancé dans le cadre de la campagne bu suñu candidat Bassirou Diomaye Faye pour l'élection 2024. dañu am un projet bu ñu tuddee Diaspora 1 million de votes 1 million de votes yooyu dañu ne dañuy choisir dañuy jël 100 000 parrains yoo xam ne dañu nekk ci diaspora bi ku nekk woote Sénégal fexe ba am 10 personnes yoo xam ne bokkuñu Pastef 10 personnes yooyu noonu parrains yi nekk ci diaspora bi ñoo leen di woo fas yéene leen accompagner ci processus bi yëpp ba vote bi jour vote bi donc da ngay choisir 10 personnes chaque personne nga woo ko xool ndax am na effectivement carte électeur vérifier ak moom fan moo nekk centre de vote am ak bureau de vote am jour vote bi bu ñëwee nga maanaam accompagner ko mu dem ba mun a yegg ci centre bi bu fekkee dafa soxla transport supposons nga mun waxtaan ak moom bu yónnee ko li nga xam ne tax mu dem mu jël transport dem fi mu war a voter bu voté ba pare mu yónnee la preuve que ne suñu candidat la voté donc bu ñu amee 100 000 personnes ci diaspora bi ku nekk mu am 10 personnes yoo xam ne dafay choisir ci Sénégal. Naby Vision. on se retrouverait ak 1 million de votes yoo xam ne dafay ñëw yokk ci li nga xam ne moom mooy potentiel suñu candidat potentiel u Pastef moo tax le projet ñu ngi koy lancé bu soobee yàlla tey jii nii et que ñu ngi ñaan coordination yëpp ñu approprié wu ko tous les Sénégalais yi nekk ci diaspora bi ku nekk mu fexe ba jël choisir 10 filles yoo xam ne moom moo leen di parrainer et 10 filles yooyu. kon mu ngi noonu leer na yaakaar naa fu toll nii yéen waa diaspora liggéey baa ngi seen loxo Sénégal a ngi wàcc ci terrain bi ñu ngi campagne waaye li des ñun ñoo koy mottali muy financer leen ci lépp nag yow bul xeeb loo war a def wootee sax téléphone njaboot gi fexe leen sénégalais bu nekk na fexe même yow mi ne Sénégal sax sa carte bi ñu bind ci non votant sax yow xamal ne yow da ngaa war a dem jàppale mandataires yi pour maanaam bu ñu leen néewal doole wala soit nga ut 10 personnes yoo xam ne yaay fexe garanti leen bañ mën a dem vooteel Diomaye président Sonko mooy Diomaye mooy Sonko sama gars yi bigam naa leen victoire rek la combat continuer foofu. Sénégal campagne bi ubbi na waaye dafa am mercato li gars yi naan mercato waa coalition Diomaye jënd nañu seer seetu politiciens yi la ilaha illallah am Abdourahmane Diouf ci sa coalition ngëneel gu mag a mag la parce que waa ji il est pertinent waxkatu dëgg la ba pare boroom xam-xam la nañoo xamante dëgg wax dëgg yàlla liggéeykat la aussi voilà ku mel noonu boo ko amee ci sa coalition mënul lu yokkal la waaye Naby Vision leçon boo xamante ne am na ci mbir yi mooy tey ñi nga xamante ne Sénégal ñor na leen dañoo war a dajaloo ñi nga xamante ne nekk nañ candidat garaawul mën nañoo continuer dem compétir xool lu leen yàlla di jox mais ñi nga xamante ne dañ leen a éliminer ci ni Sénégal dong nga leen tax a jóg dañ dem xool ñi nga xamante ne mu gis seen gis-gis mën na ànd ñu dem ànd ak ñoom comme ça force yi bu bëree Sénégal moo ciy gagné ndax moo ci mën a defaru fay ku ci mel ni Abdourahmane Diouf mu toog Rufisque mu géey ban njëriñ la amal Sénégal amul njëriñ Sénégal mais tey mu bokk ci ñoo xamante ne leer na ñi ngi compétir pour jël réew buñ jëlee réew mi am luñ ko dénk mu doxal ko kooku njëriñu Sénégal la dañoo xamante dëgg wax dëgg yàlla mu dem ànd ak Diomaye ay ñoom Sonko yooyu wax dëgg yàlla Sénégal donc lay defaral parce que nag am na expérience bu muy apporter am na xam-xam bu muy indi aussi voilà boole ko ñii seen xam-xam ak seen expérience affaire bi voilà portion bu dox la bu doy waar sax ay mbir yaa ngi bëgg a neex nag ku nekk na nga recruter ki nga mën a recruter waaye CR7 moom coalition Diomaye jënd nañ ko CR7 politiciens yi borom Ousmane Sonko est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise voilà dafa mus a respecté waa ji nag ak ay idéem voilà bañ na ba bu muy affronter nit pour débat sax Ousmane Sonko la wax ne daf ñoo war a ku ci mel ni Ousmane dañ ñoo war a teg ci télévision ñu débattre wax dëgg yàlla kii voilà boroom xam-xam la boo xam ne tey bu demee ba déggoog ñii voilà dafa baax sénégalais yi fësal ko wax ni voilà yàggu la yàgg na ci woroog ñoom ci ay idée mais woroowul ak ñoom ci jëfin ak ci waxin ñoom ñoo bokk yi ñuy def ñoo bokk li nga xamante ni mooy seen langue politique ak ni ñu koy defee voilà kenn musul dégg Abdourahmane Diouf ci lu ñàkk fayda ci politique Sénégal wax dëgg yàlla voilà mu nekk une bonne nouvelle pour nag coalition Diomaye voilà yàlla na yàlla suturaal saxal seen ànd
voilà mu nekk loo xamante ni Sénégal Naby Vision. jërë ngeen jëf